mbokk yi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel fi nga xam ne moo di ci Sénégal Instant Xibaar gi TV ki ñu jàkkaar loolu na kilifa ci ki nga xam ne mën naa ne jot naa ñàkk bakkam ci gaal bi nga xam ne mën naa ne jotoon naa wàcc fii nga xam ne moo di ci doonu tefes gi dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokk yi ñuy suivre rek papa mu ngi lay siyaar bu baax a baax. waaw maa ngi leen di ziar di leen dalal jàmm ñu ngi doon sant yàlla bu baax lii tas moom métti na trop suñu ñun kii jógee Géej sama sët la waaye xëy na nag bisam tey la woon mais nag comme ñun yàlla dafa def ñu dem si gaal yi war nañu koy jël ay matuwaay dem bi sax xam naa sax xalaat na ni sax mënuñu wàññi ko mais daal matuwaay dafa des ñu ñaan ci yàlla daal yàlla mi xam ne daal moom mën na ko gën a yombal jàppale na ko bu baax ngeen jàppale bu baax affaire bi ngeen jot li nga xam ne moo di information. waaw parce que man bi ma ñëwee sama kër la ma sama doom oo ne ma papa kii de Fatou Samba man ko Fatou Samba man mu ne ma man ko déedéet kooku sax moo maam kooku moom ñoo maas nga sama sët la ma nga ma déedéet ma ko Fatou Samba après ñu owaat ma ne ma waaw am na de mais ngeen ne man nag boobu temps dama feebar man dama jóg ma xëyee suba gi si ngoon di ay 5 heures laa egsi bi ma egsi si entraînement bi tamit ba teew nii mais nag yàlla affaire métti na trop métti na. Sénégal ñëpp a ngi naqaru li ni mel rawatina ñi nga xam ne ñoo dikkee ci doonu tefes gi nga wax kàddu gu am solo léegi ne comme ça mënul a ñàkk ba am ñenn ñoo xam ne mën naa ne ñu ngi koy jëlee leen kàddu yooyu bu nekkee mën nga say ñëwaat def ci très bien. waaw mënul ñàkk ba mënul ñàkk ñun dañuy ay mool nga tey ji bu ñu demoon demee Amérique ñun am na xelu liggéey gàddu Amérique ñun bu ñu demoon ñëwee sans problème ñun dañu mën nañ ko te ñun géej leen xam parce que yoon bi jafewul bu ñu bàyyi woon jël suñu décision yaa bu daal di ko yàlla waaw te dañ jël suñu matuwaay yëpp jël suñu nourriture yëpp jël suñu lépp pour dem bi yëpp nag pour liggéey moo tax a jóg demuñu pour mandat dama dem pour liggéey pour dimbali suñu njaboot kii dem ni amagul 20 ans xale la mais dimbali yaayam moo taxul mu jóg liggéey mais leneen taxul mu jóg man maa am laa fii seen kër nii man maa am laa maa moom yàq waaw amee message boo xam ne rek mën naa ne yaa ngi koy lancé bépp ndaw boo xam ne mi ngi ci diwaanu bu rawatina tefes loolu leen di wax rek. li ma leen wax daal dem bi kon mënul ñàkk yokk matuwaay ñu gën a jël matuwaay yi quoi ñu gën a jël matuwaay ñu gën a. yan jumtukaay yi ay machines yu baax ay gaal yu baax ay gilet sauvetage waaw il faut ñu jël ko ay matuwaay comme mën na ko bàyyi jëlee matuwaay yow mën na bàyyi nga jëlee matuwaay yoo xamante ne mën na ko bàyyi yow bu dee mën na ko bàyyi ngay fa dëgg nga jël sa matuwaay waaw. ñooñu après ngay xam loolu après ngay xam loolu ba mu dem ngay doo xam loolu waaw parce que yow doo am temps ñëw si ñoom ba yow yaa ngi si kër toog fa da ngay xëy au jour dégg ne gaaw jiw rek dem nga ci am def moo ñaan ci yàlla rek ngay def waaw heureusement loolu état mooy jël ay ndawam ñoo xamante ni moom ñoo may liggéey mu leen di fay mais comme ñun kooku man kooku ma ko defee genre indicateur la doon xam nga mais boo dama liggéey si état mooy fay maa ko signé policier la gendarmerie la loolu dama koy def mais du may indiqué waaw loolu la. joxe kàddu gu mujj. waaw loolu di leen sant rek di leen sant bu baax a baax di leen sant bu baax a baax nag lii moom métti na ko te saa yu dal suñu njaboot dal yéen nii fi am na ñoo xamante ni ñëwaguñu am na gars yi 26 jours ko ba tey samay sët ngi si 26 jours tey xam nañu lu nekk. sët ñoo nekk ci biir gaal bii non bii benn naat xam nga en naa mais bi teewagul moom boobu am naa si biir dëkk 4 7 xam nga 5 waaw te yëpp même kër gi la fii dëkk ñëpp fii dëkk waaw. même at mi ngi toll si ñaar. non seen at nag ki si mag moom xam naa war na am ay 30 ans la teg waaw mais daal yu def ay 25 ans yooyu waaw. métti na nag métti na mi ngi Sénégal ñun nag buñu jàkkee ne mu neex yàlla mais nag à cause ba ngay xool quoi dangay xool cause ba quoi parce que tey jii ba dem géej gi da ngaa dama dem géej ak ñëw non non du xalaat ni man et puis mën naa see am trop damay parce que bind kii foog nga xalaat yoo xamante ne et puis yow li nga bëgg chaque jour li nga bëgg yow sa liggéey chaque jour si ngay am dog-dog mais nag bu ñëwee rek naaw ci yoon même loolu nga ma wax ne sànq ni loolu bu état jëloon ay matuwaayam toom kooku liggéey mais comme ñëw di wax gars yi ñuy wax gars yi noonu parce que boo ko defee fii su boo defee fii sax gars yi te la indi ay problème ñun lébu ñun que ñun ñëpp même famille la waaw moo defoon tey jii nga xam ne wax seen papa indicateur même métier yooyu ñuy wax
mais nag loolu daa jawal ma ko mais nag moom il faut que am dégg-dégg pour mën ko comprendre. waaw li nga ma wax naan comme ndaw yi wax ak gars yi nii mooy fekkoon état jël na ay matuwaayam yu doy mën na wàññeeku laay wax. ban message ngay lancé ñi nga xam ne moo di gouvernement bu bees bi. waaw gouvernement bi xanaa ñaan leen rek ñaan leen rek parce que Sénégal dafa métti na lool dafa métti lool ñaan leen rek yàlla jàppale leen ba li ñu bëgg si réew mi yàlla yombalal leen ko loolu daal dañ koy sant yéen tamit leen sant bu baax a baax leen ñaan yàlla bu baax yàlla jàppale leen waaw parce que même intervention bi sax am na yoo xam ne sax ñu ngi kii bi mais man yàlla ma intéressé man yow intéressé wu ma kii yàlla ma intéressé ak sama njaboot que dama am ay doom yoo xamante ni da ngay dem fu ne xam nga li ma wax nag yëpp ma dee moo tax koy waxaat te wax naa ko avant ngeen ñëw ñu bàyyi sax naka ne mais ku ma ci wax ma ne maa ko wax comme ma lu ñàkk ngeen jël ay matuwaay waaw yàlla dëgg la bëgg dégg nga yaa jàppale incha allah yaa jàppale incha allah. rasulullah akaftu ala babi nabi muhammadin wa man rama durri fahuwa ajda wa anfa'u bi makkata bil masa bi khayfin wa masharin ضياء رسول الله للطرف يلمع بغار حراء بالمحصب لا أرى رفيقا سوى الهادي به أتمتع محمد عبد الله أحمد عاقبا بحب الإمام الهاشمي أتشبع عليك أمين الله ناصر حامدا بشير نذير ماحي الكفر أربع مكي ويا مأمون حبي ومركزي فما في سوى هذه البرية أطمع أيا جامع الخيرات يا ملجأ الورى فصلني بحبل لا يرى يتقطع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عليك صلاة الله ثم سلامه فإن فؤادي عندك الدهر أجمع عليك صلاة الله ثم سلامه فعيش بدون الحب فيك مضيع عليك صلاة الله ثم سلامه لقاء كحسب الطير للقلب موجع ويوم كألف من سنين أعده قصيرا فما نفسي بذلك تقنع عليك صلاة الله ثم سلامه على رغم أنفه بالسلام عليك صلاة الله ثم سلامه وهل بعد هذا كله سوف أرجع عليك صلاة الله ثم سلامه مدى الدهر دين المصطفى القرم يرفع عليك صلاة الله ثم سلامه مقامك محمود لدى الحشر تشفع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله